ku la liggéey te wala ku la yéene lu bon mu këpp ci kawam loolu la secret bi tudd ñu nekk nag dund ci jamono joo xam ne nit ñi dañu doy waar torop dañuy gis ngay dem ñu ne doo dem ñu gis nga am ñu ne lu tax nga am ñu lay gis ngay dund ci teraanga ñu ne loolu war a ko am ñu lay gis ci yoon bëgg laa galgal wala di la indil ay jafe-jafe wala di la complot di la fexeel bu la mënta fexeel seen làmmeñ da la mën a fexeel tam ci seen ay loxo wala seen jot di la yóbbu ci sëriñ wala di la móolu kon nag àddina bi ñu toll jar na nit ñi di jug di ut ay ñaan seen bopp di defar seen yaram bu leen def kenn lu bon bu la yéene kenn lu bon waaye itam aar leen seen bopp ba nga xam ne képp koo xam ne jug na pour yàqal la du antu wala tam soo moytu dana këpp ci kawam ndax nit ñi doy nañu war lool jamono yu toll doo xam ko lu bëgg doo xam ko la bañ da ngay nekk sa xarit sax dund ak moom ay at nga gis na kooku mooy sa noon bu gën a yées nit moom la kenn mënta xam kon yaa ngi dund ci àddina te xamoo ñu baax ñi ci yow xamoo ñu bon ñi ci yow xamoo ñu lay fexeel te bëgg nga tax àddina mu ñoŋ bëgg nga am ay xéwal bëgg nga am alal bëgg nga dund gu neex bëgg nga di ut di am bëgg nga sa lépp di dox ba nga itam mucc ba nga mucc itam ci làmmeñ ci cat ci bët bëgg nga tam sa sëy wala sa diggante mu neex kon nag góorgóorlu ba nga defar sa yaram aar ko ma leen siy jox nag secret boo xam ne mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo li ngeen gis nii seen écran garabu xay la garabu xay waaye nag day nekk juróom-ñaari garabu xay yu bokkul juróom-ñaari garabu xay yu bokkul bu si nekk nga am si xasma nga xas si dégg nga su ko defee nga ñëw ba sa kër ut sa benn siwo def si tuuti ndox moo xam ne dana la mën a sang lu tollu juróom-ñaari fan ndaxte juróom-ñaari guddi nga ko war a sangoo nga def si tuuti xorom jël xas yooyu nga jële woon si juróom-ñaari garabu xëy bokkul yi comme ni ma leen ko wanee si écran bi bu ko defee nag nga di ko sangoo juróom-ñaari guddi sa guddi balaa nga tëdd nga sangu si ba mu mat juróom-ñaari guddi dégg nga soo paree da nga jël xas yooyu noonu nga ut foo ko gas suul ko jeex na te nag bu si yem chaque weer wala chaque ñaari weer ñetti weer doo ko def su ko defee wallahi alazim sa yaram dana seen wécc lu mu fekkoon dana dañ te képp koo xam ne jugal na la di liggéey wala mu lay def lu bon wala di la ko wax wala di la fexeel du sotti te bu insister dana dellu si kawam ba pare itam dana la dimbali si lu bari dana la ubbi ndaxte àddina bi ñu toll nii yàlla soxorut yàlla may na lépp nit ñi koy ñooy galgalante di soxorante wala sa yaram tëju wala say mbir taxaw waaye nag yii boo koy def da nga gis ne say wërsëg dana ubbeeku yàlla dana la jàppale dana la aar sàmmal da nga mucc si lépp luy lore incha allah da nga partager vidéo bi nag pour mën a jëriñ ñeneen ñi nga xam ne amuñ occasion pour mën koo def kon tey lii laa ñëwoon ne danaa ko ñëw waxtaan ko yéen képp koo xam ne bëgg na seet wala istixaara wala ñaanlu mu nga ñu yónnee message si numéro boobu di affiché si écran bi 76 605 63 19 am na WhatsApp kon yal na yàlla jàppale ñu yal na yàlla ak ñu sàmm ñu defu ñu jàmm ak sutura ak tawféex ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh